asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax comme d'habitude rek bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu chaîne wala suñu vidéo éviter na la nga abonné da nga bës cloche notification bi ndax ngay man di recevoir suñu ay yeneen vidéo tey dañu ñëwaat tamit si beneen astuce si beneen application di leen présenter mi application bu amoon njëriñ macha allah par exemple application bi daf lay may boo bëggoon a teg benn vidéo nga teg benn son si kaw muy def ay saaru effet noonu si kaw par exemple ñëwal la comme ko nii comme nii boo xoolee yaa ngi gis lii nii benn vidéo la nii mais boo xoolee danoo teg benn photo benn affiche nii lan teg daal di teg benn audio si kaw mais boo xoolee bu audio bi wax day def ay saaru effet nii lii nii ñu si bëri souvent dañ koy bëgg di montage di ko def lii nag lay ñëw wala naka nga koy defee maanaam nga teg benn photo teg benn son si kaw mu bu son bi di wax muy def ay saaru effet noonu si kaw lay ñëw présenter leen benn application bu xamante ne si la moo la mën a may loolu nga koy am pour loolu dañuy ñëw ñu dem suñu Play Store duggee suñu Play Store nii day ñëw si barre de recherche bi bu ñëwee si barre de recherche bi lii ngay bind moom leen bindal leen ko noonu si kaw écran bi muy visualisation de vidéo mag moo nekk nii application bii la ngeen xàmmee ko bu baax bëri na yu ko fi def mais dañoo préféré pour def ko si bii mi visualisation vidéo mag bi application bi moo koy def te application bu fiable la bëri na ñu koy utiliser lépp macha allah boo xoolee application bi biir application bi am na yu bëri macha allah yu rafet am na si biir am na yoo xamante ne si ay payantel mais boo fi ñëwee di nga fi am bi xamante ne si c'est gratuit te yu rafet macha allah souvent ñun dañ koy utiliser yu bëri buñ ci defal kenn ay montage yu demee noonu dañuy utiliser application bi di si def te mais macha allah te efficace na si loolu oui léegi ñun am nañ ko ba pare naka la ñuy def day ñëw ñu def ouvrir ñu ibbi application bi ñu won la pour loolu nag boo ko bëggee def da ngay dem def sa benn affiche ba pare defal créer sa benn photo boo créer sa benn photo ba pare da nga koy man lii boo xoolee benn affiche benn vidéo am ku doon montel noonu boo xoolee moo nekk noonu mais c'est très facile pour par exemple ñu supprimer yi yëpp si nekk léegi ñu supprimer yëpp ñu wàll nga xool xamante ne si ne boo si duggee rek da ngay ñëw nga mën kaa am nice dindi bi xamante ne si ne benn kii dootu fi nekkati lii tamit audio la par exemple boo bëggee teg audio xaw ñu supprimer audio bi tamit boo bëggee indi benn audio par exemple ñu bëgg a dem jël benn audio fii si kaw dina la defal fii si kaw audio nga cliquer nga dem cherche audio bi xamante ne si ne moom nga bëgg ñu ne saa bi am na audio bi si nekk sax mais boo si cliquer rek dina la wan fii sa audio yi nekk sa son yi nekk nga cliquer dugal benn audio oo dugalee benn audio fii nii ay titre loo si bëgg a bind ak yooyu tamit mën ngaa ñëw fii nga bind ko si benn texte wala dara rek ngay xool xamante ne si ne bëgg nga si bind nga bind ko si par exemple ñu bind Omzo TV officiel teg léegi bind nañ ko foofu léegi lan moo des lii nii mooy effet yi xamante ne si ne moom lañ leen doon wan effet yi moo nekk nii par exemple boo bëggoon a def nii gis nga boo cliquer noonu rek bi son bi wax da ngay daal di gis ci audio yi mu nekk noonu di wax quoi léegi lan moo des effet yi moo nekk nii yi moo nekk effet yi bari na am nay couleur bu la neexee nga changer ko léegi ñu cliquer ci nii boo ci cliquer da ngay ñëw fii mu def texture nga cliquer ci texture gis nga yii yëpp ay effet la boo xoolee ñu changer bu la neexee man nga kaa changer def ko comme bii wala yaa ngi gis rëdd bu rouge bi ne ngay gis nag gis nga lii nii bu la neexee da ngay cliquer ci kawam yaa koy déplacer fu mu la neex bu la neexee nga tekk ci digg bi bu la neexee nga wàcc ka nii fu la neex rek yaa ko fay wàccee quoi voilà bu la neexee ñu tekk nii gis nga bu soobee tàkk
gis nga li muy effet bi muy def heure bu son bi commencé wax rek da ngay daal di gis mu def effet bu la neexee tamit fii tamit mooy yokk beeg wàññi bi voilà yaa ngi gis j'espère que bu la neexee nga wàññi ko ba mu sew bu la neexee nga yokk mu di nga def ok léegi bu ñu defee ok ni day bàyyi léegi fan la ñuy dem dañuy avancer ba tey ñu ñëw fii ñu dem jëli suñ image teg nañ kii boobu pare bu neexoon ñu jëkk image bi bu la neexee tamit nga mujj image bi par exemple rek ñu xool suñ benn image par exemple ñu jël benn image rek pour exemple la gis nga image bi lañ jël teg ko noonu image bi moo nekk nii foo ko teg rek day ñëw quoi bu la neexee nga yokk image bi moom gën la mais bu la neexee tamit nga andi ko tamit bam yam ni bu la neex rek gis nga bu la neexee ko déplacer ko bu la neexee déplacer bu la neexee mu yam ci digg bi quoi mu néewete rek bu la neexee mu néewete nga def ok surtout rek pour exemple mais yow boo fi dikkee di nga mën a orienté wu defar ko bam nice li nga ci bëgg montage lépp nga defar ko si bam nice boo defee nga def ok léegi gis nga boo play ñu wala image bi moo nekk ne gis nga lii mi ngi di daw quoi voilà yaa ngi comprendre léegi boo paree nga def créer vidéo nga cliquer foofu boo déggee fii pour taille beeg yooyu la yaay xool taille ban nga ko bëgg a def rek 100 720 bi wala 300 bu la neex rek yaay xool son bi nag nga ko bëgg a monter vidéo bi taille bi yëpp pare nga cliquer flèche bi pour nga dem enregistrer ko cliquer nga boo cliquer bi après lii nii bu jàllee rek automatiquement da ngay bàyyi mu chargé wu enregistré wu dem sa biir galerie quoi voilà j'espère que nag gars yi astuce bi leer na nii lan leen waxoon nag ngay defee teg benn audio teg image muy def ay effet nii lan koy defee rek sur le facile quoi di leen jaajëfal bu baax a baax nag di la wax rek bi dee c'est la première fois rek yow mi seetaan yaa ngi doog a tombé ci son bi wala ci suñu vidéo plutôt suñu vidéo wala su seen ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax nga mën di recevoir suñu yeneen vidéo di la dégg à la prochaine vidéo incha allah